ñaari fan ci weeru août la feeraasu fetto fayoon ba léegi ofoor ak maawu raxmati yi di ko romb gauche ak droite mu mel ni mënu ci am benn taxawaay Touba ca kanam laaj ndigal ofoor jéem ba xam ofoor jox leen ci ndigal Touba ca kanam ñëw indi ay taxawaay yu am solo askan wa dëkk foofee ca fetto ndax ña ngay xuus ca ndox ma am ay jafe-jafe ba noppi mënuñoo naan ndox loolu moo ñulug Touba ca kanam mu soobu ci mbir mi juróom-ñaar téeméeri saako la jënd ànd kook askan wa indi fa ñeenti camion suuf waaye tam camion xeer ak fukki saako ciment ak ñaar ak ciment seka ak jumtukaay yi lépp lu mu laaj wut tool bu yaatu tatal ñu def ci belendaas bu am solo wërale ko forage bi rawatina teen bi bétonné ko ba ndox mi du mën a agsi ci biir teen bi Bamba Sarr ñëw fa tey jii ni balaa ñu koy taal faw mu vérifier ko en tant que technicien askan wa ba ñu ko gisee itam seen xol sedd ñu kontaan yaakaar ni dañuy daal di taal forage bi Bamba Sarr dugg na ci biir visité ko xool na armoire électrique bi waaye itam disjoncteur ba xool na ko waaye itam dem na itam ca teen ba xool ko gis na fa itam luy toq ci am ndox mu daal ni loolu yi day dellu ci teen bi kon mënuñoo taal forage bi du ma jël responsabilité bi loolu moom keneen a koy jël waaye du man daal di taxaw jàkkaarloog askan wi wax leen ko laaj nañ ko nag tontu na nee na daal fii 48 heures bu lépp yembee mën naa am ñu taal forage bi ndax Touba ca kanam nañ suba balaa midi li leen war ci forage bi daañu ko àggale ñoom itam ñu war a woo Senelec mu daal di couper courant bi nga xam ne moo nekk foofee ndax ndox ma ci boppam dafa jaxasoo ak fili courant ya te courant ba tey ji maa nga fa kon faw ñu arrêté ko ci poste bi bu ko defee armoire électrique ba Bamba Sarr dafa waxoon ni tey jii bala maa jóge fii daañu ko yëkkati waaye ñun ak moom ñoo jiitlante suñu oto yi te loolu defagun ko xëy na nag dana ko dabaatal mook disjoncteur ba nga xam ne daañu ko déplacé lépp daal ci ñaari fan xëy na 48 heures lépp yem ñu mën a taal forage bi askan wi nag la ñu gën a bëgg mooy ñu taal forage bi ndax le 2 août ba léegi seen robinet yi toq ndox amu ca ñu teewlu Bamba Sarr. gox bii di Daaru Marnaan Fetto dafa inondé complètement ba jëlaale forage bi Touba ca kanam ci njàmbaaram ne kat vraiment ñoom dañoo bëgg a ñëw jéem isolé li nga xamante ne moom mooy forage bi maanaam fexe ba benn ndox du duggati ci biir bëtu forage bi ba nga xam ne forage bi danañ ko mën a taal askan bi mën a amaat ndox. loolu nag vraiment di leen ci remercier di leen ci encourager vraiment di leen sant boo xamante ne am na tàmbale waaye amul fa mu yem loolu nag laataa mu doon am man mii personnellement ñëwoon naa fi constaté ca gannaaw gi si la Touba ca kanam ñëw xool ko tàmbali liggéey bi ba liggéey bi pare na ba liggéey bi pare nag ofoor wala boog kuréel yi nga xamante ne nii ñun ñii ñoo ànd sëñ bi nañu kat booloo leen muy cadre de concertation des acteurs de l'eau de Touba nga xamante ne ofoor a ngi ci biir maaw raxmati mi ngi ci biir Touba ca kanam mi ma wax léegi mi ngi ci biir mairie Touba mi ngi ci biir ba ci reetet sax mi ngi ci biir ak yeneen kilifa yoo xamante ne nii tamit aussi ñu ngi ci biir ñoom ñëpp sous préfet di leen coordonné ñoo ma yónni parce que tamit aussi mooy fa armoire bi ne mooy faaw ñu yëkkatiwaat ko tuuti fexe isolé waat ko ba nga xamante ne ndox ma dafa àgg bañ fa ba ma noppee maa nga dem fa nga xamante ne mooy ancienne cabine bi maanaam fi nga xam ne fa la machine bi njëkkoon ne nga xam ne fa la courant Senelec jàpp am benn disjoncteur bu fa ne disjoncteur ba fa nekkit aussi daanaka léegi mu laal ndox la ko tee laal ndox matul sax 30 centimètres vidéo yi ñu ngi fii après peut-être dinañ ko partager ba ñu paree la ñu dem ca forage ba ca bëtu forage ba la ñu constaté gis ne kat ba léegi am na fuy seen duggaat ci biir teen bi kon nag loolu vraiment mën nañ wax que ne nii isolé lii nii bokk na ci li gënoon a jafe kon wax dëgg yàlla fattab senn warut a jafe ci Touba ca kanam ba tax na ma ne balaa ñoo taal forage bi nañ fexe kat ba benn ndox waxuma la sax toq ndox siitu ndox dugg ci forage bi lu tax lu ko may mën na indi ay jàngoro parce que bu ñu waxantee dëgg tey jii fi mu toll nii askan bi sonn nañ loolu wax dëgg yàlla ci ñàkkum ndox waaye bu ñu leen di jox ndox nañ leen jox ndox bu sell nañ leen jox ndox moo xamante ne kat bu ñu tëddee dinañ nelaw ñu nit bu ñu tëddee dinañ nelaw ba xam du am benn jàngoro waaye lii ma gis ndox mi ba léegi mi ngi duggaat ci biir donte sax dañ ko négliger peut-être dañu jàpp ne lu ndaw la waaye loolu ma ngay seet naat di duggaat ci biir boo ci tegoon ab butéel daanaka du mat sax 2 minutes mu feesal ko
ñi jëloon vidéo yi après dinañ ko dugal ñu xool kon donc loolu ba léegi mi ngi dugal loolu it aussi buñ ko négligé parce que tey jii fi mu ne nii li wër forage bi yëpp ñëpp xam na ne lépp luy mbalit wala lépp loo xamante ne tey jii lu mën a jur jàngoro ndox mi yóbbaale na muy duggaat ci biir ndox muy duggaat ci biir teen bi loolu nag bu amee lu ñuy war a def comme ni ko Touba ca kanam tàmbalee fexe ba mu étanche complètement muy kat liggéey bi nañ ko continuer ba nga xamante ne nii lépp étanche la complètement dara duggatul ci biir lii ma wax jot a wax li mañ ci njëlbeen muy lan disjoncteur beeg armoire bi ñu anticiper ñëw def ko yëkkati ko disjoncteur bi ñu déplacé ko loolu noonu yëpp incha allah danañ ci taxaw beneen ba ci toppaat li ñuy liggéey fii bu ñuy liggéeywaat courant bi nañ ko arrêté bu jaree ñu woo Senelec ñu coupé ko ci poste bi parce que tamit nii ñuy liggéeyee nii ci biir courant bi baaxul wóorul loolu musuñ ko digal kenn boobay li ci topp beneen bu ci toppaat fa ma tàmbalee ci kàddu yi rek fa laay daanale liggéey bi sëñ bi moo ñu ko sant sëñ bi moo ñu woo kuréel yi ma lim sànq ñun ñëpp nañu kat dee leen yëkkateendoo dee leen tegandoo kon donc lépp lu ñuy def nii fii nii kon dañoo war a yëkkateendoo tegandoo bu kenn wax Touba ca kanam kese bu kenn wax maaw kese bu kenn wax OFOR kese nañu wax cadre bi nañ wax kuréel yëpp ba ci reetet parce que reetet liggéey bi muy liggéey am na solo ñun ñëpp xam nañ ko waaw Touba ca kanam laataa mu doon xuus ñun ñi ñëw nañ constaté ko man ba ma ñëwee li ma njëkk a def imaam a ngi nii man maa dugg ci biir ndox mi xuus constaté gis ne kat teen bi ndox maa ngi duggaat ci biir si lañ ko wax Touba ca kanam ñëw constaté ko wax dëgg yàlla def ci liggéey bu mucc ay bii kooku dañ koy vraiment encore une fois encouragé di leen ci jaajëfal beneen bu ci topp mooy ku la jox reer ku la jox ndékki jox la añ bu la diggee reer nga war ko gëm parce que dëgg la jafe-jafe am na waaye seetaanuñ leen ci daanaka ñu ngi indi fii ndox daanaka ay bés yu ne dañ daan def chaque juróomi fan ñu wàññi ko def chaque ñetti fan ba léegi sax chaque ñaari fan teg ay bâche daanaka fu ne di ko duy ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët beneen ba ci toppaat bu ndox mi demee ba jeex tàkk danañ fi defaat beneen liggéey bu mucc ayib boo xamante ne danañ relever tubage bi bu ma nee tubage bi mooy fa teen bi saxoo danañ ko yëkkati ba nga xamante ne lu mu ndox mi bari dootu fa àggati danañ yëkkati li nga xam ne moom mooy logement bi danañ defaraat beneen cabine bu bees tàkk boo xam ne sax day ànd ak foo xam ne mën nga faa def groupe électrogène ak lépp luy jumtukaay fii loo xamante ne kat vraiment mën naa yàq bu ndox mi ñëwee ñu fexe ba loolu dootul amati ba nga xamante ne nii vraiment bu tawatee fii forage bii dina mën a continuer. xam nga tey jii fu mu toll nii ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët développement boo koy def mooy wallu looy raxas kay tant que setul mënoo koo baax kon nag donc loolu nii mënuñ koo wax xayma rek la ñu mën a def